ngi sant di leen gërëm Aziz nag moom kenn du ko fàtte ndax doom bi am yërmande doom yoo xam ne ku fonk yaayam doom bu mën ak yaayam bu wax yaay sax ngeen bàyyi lay wax tunduwee la ci tunduwee la lay sant rek lay jaar waaw mën ma ko fay dama ko mos a fàtte nag waaw yàlla lu ko neex mu def waaw lii yëpp la yàlla war di sant yàlla ak yonent ba di sant yonentam ba di leen gërëm yéen ñii xale yi di leen gërëm di ñaan yàlla fa leen ca musiba ak balaa xel mu aay bët bu aay yàlla leen ko yàlla lafal su daje Muhammad jërëjëf jëf sant naa leen gërëm naa leen jërëjëf jërëjëf yaakaar naa yàlla na la yàlla nangu ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ku fi ñëwit yàlla la yàlla fay yiw lépp lu bëgg a def la dañ ko ci nangu ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam loolu rek la moo doon suñu tànk bay ba léegi dëgg feeñagul da ngay wax autorité sénégalaise yi pour di gën a jàpp farlu ci li nga xam ne yaakaar naa ne ñor na leen ñu seen teewu doom bii di Aziz Dabala ah ñoon noonu torop pour ñu wax lu leer jaarle ko fu leer waaye nag dogalu suñu borom daan koy nangu xëy na li la waroon na mën a demee ñu di ko ñu lépp ñu teg ci loxo yàlla rek yàlla ñu mën a leeral yal na yàlla leeral yëpp maa ngi leen di sant waaw di la masawu ba léegi maa ngi leen di jërëjëf maa ngi leen di ziar di leen balu ak yéen tam waaw waaw métti na lool Sénégal yëpp di ko jooy ba léegi dëgg la ba léegi xamaguñ ba léegi dëgg la fan la nekk métti na yaay booy waaye dañuy def lu dul ñaanal la Sénégal yëpp di la ñaanal am yàlla gën a dëgëral sa taxawaay gën la amiin fan ñaanal rek jàngal alquran waaw waaw maa ngi jërëjëf jëf yéen tam waaw sant naa leen gërëm naa leen di Aziz gaañoo am na presque am na 1 an yéen ci topp rek yéen ma ci topp rek bàyyi wu leen ma benn yoon seetaan leen ma benn yoon maa ngi leen di ñaanal yéen tam seen liggéey bi avancé maa ngi leen ñaanal yàlla musal leen ci seytaan yi musiba ak balaa xel mu aay ak bët bu aay yal na yàlla defal jàmm ñu yore jàmm yal na ko yàlla defal yaay booy 1 an ak léegi boo doon am lu la manqué ci Aziz Dabala ci li nga xam ne da nga ko doon dégg ak toppatoo bi nga doon toppatoo ak li la doon bett lan lay doon Aziz li ma manqué ci moom bari na ndeysaan ndax kas rek may métti daal du jooy sant yàlla rek maa ngi lay gis léegi say mbokk ñëw ba tur rongoñ ma gis na nga sëñ taxawaay bi nga xam ne say mbokk taxaw nañ la ko ci Aziz Dabala kenn fàttewu la ndeysaan du jooy yaay ndeysaan c'est normal sant yàlla rek loolu day jooy yaay booy lan ngay wax ci li nga xam ne man de wala fi leen sax mënoo wax waaw kay moom xale bu baax macha allah yaayam sax moom daa baax waaye yàlla ma ñaan rek yàlla dugg aljanna barke ma ko mat yaa rasulullah adduna moom ni rek yaay booy sa dernier mot ñu bàyyi la rek sa dernier mot lan la ak lan ban message ngay lancé autorité sénégalaise yi ak ñi nga xam ne ñoo yor justice réew mi maa ngi lancé ñu may wax lu bëri justice mi ngi fay liggéeyam gaa kenn doo ko def lu liggéeyam waaye mi ngi koy def justice bàyyi ñu de ñu ngi ci kawam waaw yéen itam yéen ngi ci seetaan ñu ne benn yoon dafa Aziz toll rek yéen fa toll yéen toujours lu xew rek jëm ngeen dérangement ak déplacement waaju leen dara waaju fis ni waaju leen koppa kon nag maa ngi leen sant di leen gërëm Aziz nag moom kenn du ko fàtte ndax doom bi am yërmande doom yoo xam ne ku fonk yaayam doom bu mën ak yaayam bu wax yaay sax ngeen bàyyi lay wax tunduwee la ci tunduwee la lay sant rek lay jaar waaw mën ma ko fay dama ko mos a fàtte nag waaye yàlla lu ko neex mu def waaye lii yëpp la yàlla war di sant yàlla ak yonent ba di sant yonentam ba di leen gërëm yéen ñii xale yi di leen gërëm di ñaan yàlla fa leen ca musiba ak balaa xel mu aay bët bu aay yàlla leen ko yàlla lafal su daje Muhammad jërëjëf sant naa leen gërëm naa leen jërëjëf yaay booy jërëjëf yaakaar naa ne yaay bi def na ko ci doomam ci ginnaaw ba léegi waaw ñu def lu dul jël ay impression ci li nga xam ne mooy 1 an bi nga xam ne Aziz Dabala def na ko ci kaw suuf waaye asalaamaaleykum
xam ne yéen a ko bokk ñoo ko bokk sax laay wax parce que sénégalais yëpp ñoo ngi koy jooyandoo ba léegi ak yéen muy décès Aziz Dabala 1 an mu génn àdduna yan impression ngay def ci li nga xam ne ak ban retour ngeen am ba léegi ci li nga xam ne xamagoo leen début ba léegi fan la féete. ah ñun nag ñoo dëkkandoo yaayam rek waaw ñun moom yaayam moo tax si fii bees ñun ñoo yor GIE bi fii daal ndeysaan waaw léegi nag yaayam ñëw nuyu si ñu waaw ñu commencé miinanteeg moom léegi nag moo ñu wax ne tey dañ koy ñaanal après ñu ñëw daal pour assister ñaan bi waaw di ko ñaanal nag fu mu nekk yàlla na ko gënal fuuf fi mu jóge amiin waaw yàlla na sarax bi yàgg tam macha allah amiin jërëjëf waaw jërëjëf non mais wax nga ko léegi ay dëkkandoo ngeen biñ fi ñëwee yàggul ndax ñu ngi gisee dëkkandoo yaakaar naa biñ fi ñëwee tey yaa ngi ci baax rek ndax rakku yaayam dañ dëkkal moom ak ñun ñoo bokk GIE bi kii mooy suñu président de GIE waaw léegi nag ñoom tam ñu baax lañu wax dëgg yàlla nit yu baax yaayam bi mu ñuy xaaru sax ñu seet si ko moom moo ñëw nuy si ñu présenté wu ñun tamit tey ji mu wax ñu ne dañ koy ñaanal ñun tam ñu ñëw fekke si ñaan bi daal waaw décès Aziz Dabala ñu bari yëg nañ ko wala ñëpp yëg nañ ko ci réew mi yaakaar naa ni nekkul lu fi bees fan yi yëpp yaakaar naa ñu ngi gis yu mel noonu ay ray di ci am ak yu mel noonu lan ngay wax autorité sénégalais yi nga xam ne tey ñu jiite nekk ci loi bi lan nga leen di wax pay pour yooyu tey yaakaar naa ne ñu éviter ko ci réew mi donte ko mënu cee ñàkk waaye ñu éviter lu bari ci maanaam yu mel noonu ci réew mi xanaa ñu yokk sécurité bi rek te nit ñi ñëpp góorgóorlu la ñu xam ne daal yàlla rek mooy buur waaw yàlla ñu dellu daal ci lislaam naan loolu tam lu ci am solo la am solo la daal nit ñi xam ne nag yàlla daal du morom waaw dellu si yàlla bu baax autorité yi tam dugaat si dem gën a kii daal sécurité bi waaw gën a assurer sécurité bi daal ndax lii lu metti la nag surtout si ñun yaay yi lu metti la boo tëddee sa doo nelaw waaw te loolu tamit macha allah waaw sant yàlla daal parce que moom Sénégal mosul mel nii dëgg yàlla waaw jàmm rek la ñu xam waaw Sénégal jàmm rek la ñu xam ñaanal yaayam bu baax nag tuddatoo jàmm ak salaam merci